bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bëggale mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ba tey ñu ñëw ci bindub tafsir bi suratu nisa laaya fukk ak juróom dëppoo ci walaati yaatinal faisata min nisaikum mu mel ne borom bi subhanahu wa taala ci bind yi passé doon na wax ci àtteb góor ak jigéen ci buntum nikah wala miraas leeral itam ay xuduud muy ay gëtën ci jigéen bu fekkee dafa toggoo ak njaalo tey di tere nag góor ñi ñuy yore aada yi nga xamante ni moom la góori jaahil ya yoroon bu njëkk te mooy yor jigéen di ko tooñ ak di lekk ak canam ci lu du àq ak di jëflanteeg ñoom jëflante yoo xamante ni góor waru koo jëflanteeg jigéen ndax jëflante ga dafa teewul dara loolu yàlla daf koy tere su borom toore ci wallaati yaatinal fahisata min nisaikum muy jigéen ñi nga xam ne mu ne wallaati ñi nga xam ne yaatin daan dikk al fahisata njaalo min nisaikum ci seeni jigéen fastasxiloo sàkku leen a seeda xalina ci ñoom arbaxatan ñeenti seede minkum ci seeni góor jigéen daal bu fekkee ne dafa njaalo nanul ay seede yu saxal njaalo ga bu nu amee ñeenti góor yu nekk ay góor saxal ni ñoom ñii dañoo njaalo ñeenti góor yu nekk ay góor tamaandu ñu saxal loolu mooy fa in saxiloo ndegam seede nan ñoom ñeenti góor yi bu ñu joxee seede sa kon de fa am si koo xun na tëj leen ñoom jigéen ñi fil bu yoti ci kër yi kon jigéen ñi nañ leen tëj seen biir kër bu nu génnati xataa yetoo faaxun na ba mu dikka leen almawtu dee ba keroog dee di ñëw aw yeji xala wala mu def allahu yàlla laxun na ñee leen sabilan aw yoon wala yàlla di àtte si ñoom dara di àtte si ñoom leneen wala saani ñaar yi nga xam ne yaati yaa nihaa danañ ko dikkee muy danañ dikke njaalo ga minkum ci yéen bu fekkee ñaari góor dañoo jëf-jëfi lewaat ba góor njaaloog jigéen faasoohuma lor leen ñoom ñaar kon nañ leen lor ci wax ju ñaaw di leen yedd ak di leen xas fa in taaba ndegam tuub nañ ñoom ñaar wa aslaha te ñu yewinal seen doxin ñoom ñaar bu nee ba tuub nag daal di defaraat seenu toogin soppi seen jikko jëmee ko ci ak mbaax kon de fa axridoo du mooyu leen xan xuma wut ñoom ñaar kon yedd yaak xas yeen doon def nan ko bàyyi inna allaha wóor na man yàlla kaane nekk na tawaaban di am nangu kon tuub rahimante a jérëme mu mel ne si njëlbeenu lislaam nag li al lislaam tëraloon ci àtte mooy jigéen bu fekkee dafa njaalo te ay seede yu màndu te nekk ay góor nekk ay góor saxal na ni moom mii dafa njaalo jigéen googu dañ koy tëj këram ni ko bul génnate ba keroog faatu di dikk bu dee góor nag moo njaalo ñu daat koy xas di ko yedd di ko dóor ay dàll pour njaalo gim njaalo ndax góoru moom kenn mënu ko tëj ndax dafa war a génn fàggu ak dund ngir boppam ak ngir njabootam loolu moo nekkoon àtte bi si njëlbeenu lislaam waaye ñu dem ba si àgg suñu borom daal di indi beneen ci sóoratu Nuur aaya boo xamante ni moo ñëw na saxal àtte bu njëkk boobu te mooy ki njaalo nañ ko dóor téeméer yar bi mu ne ki njaalo nañ ko dóor téeméer yar nag kooku dafay nekk xaam moo xam ki njaalo te fekk mu am soxna ba mu am jëkkër ba jaxasoog moom wala ki njaalo te fekk ni amagul soxna ak amagul jëkkër ñëpp ca bokk yam waaye dafa am beneen lu ñëw daal di xaasal xaam ba te mooy gis nañ yónnente bi alayhi salaatu wasalaam nit njaalo ci kanamam te fekk mu sengewu mu daat koy rey muy jam ko ci ay doj ba mu faatu kon gis nga ne jëf gi yónnente bi alayhi salaatu wasalaam daal di jëfee àtte boobu te mooy jël ay doj dóor ko nit ba mu faatu ngir ne dafa njaalo ginnaaw ba mu sengewoo kooku moo xaasal àtte bu njëkk bi te mooy ku njaalo nu ko dóor maanaam téeméer yar kon àtte bee teggi ko na àtte bi moo fi mujj innama tawbatu naka tuub xalalaahi innama tawbatu naka nangu tuub xalalaahi war na yàlla li la si na ñeel ñi nga xam ne yaxmalul dana jëf asu lu bon bi jaxaalate ci ak réer ñi nga xam ne dañoo jëf lu bon ci ak réer bu ñu tuubee su borom nangu seenu tuub loolu ne su ma yettoo ba na topp ñu tuub min xaribin ci lu jege def nga loo xamante ne xam nga ni li jaaruwut ci saa si nga daal tuub jëm ci sa borom su borom dana nangu sa tuub googee li tax mu ne bi jaxaalate ci ak réer mooy ki nga xamante dafay jëf lu bon benn mu ñàkk xam waaye laa mu xam ba noppi jëriñoowut xam-xam ba maanaam mu xam ne lii baaxut ba noppi mu wëlbati ko jëf ko kon xam ngeen ko xam jëriñoowu ko te ku jëriñoowut li nga xam yaa kuréer yam innamaa tawbatu nag nangu tuub xalalaahi war na yàlla loolu la seen ñeel ñi nga xam ne xamal na jëf asuwalu bon bi jaxaale ci ak réer su may tooban topp ñu tuub min xaribin ci lu jege
foo walaay ko yooyu gaay yetoo bu dana nangu tuub allahu yàlla alay ci ñoom nee na ñoom suñu borom na nangu seen tuub wakkaana nekk na allahu yàlla wala nga ne wakkaana mustaden allahu yàlla alima di aji xam mbiri jaam yi xakiman di aji xere ñum tërale ab atteem walay sata tawba déet tuub lu la seen di ñeel ñi nga xam ne yax maloon danañ jëf asayi aati ñaawteef xata ida xadara ba ndegam teew na ahaduhum kenn ci ñoom almawtu dee xaala mu wax ini naka man tuub naa ala aana léegi nee na ki nga xam dafay def bàkkaar di def bàkkaar ba dee ni jaas ci kanamam mu ne tuub naa nee na tuub googu yàlla du ko nangu ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ci xadis sax daan ne nit ki day bu fekkee dafay def bàkkaar ba kanam toole ci rocciku maanaam ruuxam toole ci rocciku mu bëgg a tuub yàlla du nangu tuub googu inna allaha yaqbalu tawbatal abdi dana nangu tuubu jaam maalam yu gargir li fekk àggul ci bakkanam ruuxam di rocciku kon ba àggee ci dee teewal ko xam mi ngi sukuraat dee bu tuubee yàlla du ko nangu walay sa tawba déet nangu tuub li lesin di ñeel ñi nga xam yaa xamaloon dana jëf asayaati lu bon xata ita xadara ba ndegam teew na ahaduhum kenn ñu almawtu dee xaalu ma wax ini naka man tuub na alaana léegi wala lesin déet ñi nga xam ne ya mootoo na dana dee waxum te ñoom kufaarun ay yéefar lañ ku nekk ci ak yéefar ba faatu fekk la fa nga jàkkaarloo nag sa jëf yu ñaaw ya nga doon jëf di rëccu googee ba tey du la amal njariñ ulaayka gaa yooyee mooy ki nekk ci ak mooy yàlla nekk ci lu bon ba dee dikkal ko mu bëgg a tuub ulaayka gaa yooyee te mooy ki nekk ci ak kufru ba dee fekk ca ñoo ñëpp de axtadnaa xaronan lahum ñeleen adaban mbugal aliman gaa ji metti su mbara waajan ni ci mbugal métti métti jamonoy jaahili itam jaahili bokk na ci seen aada jigéen bu masaana nekk ci barab di fa sëy ba far boroom këram faatu mbokki boroom kër ga ñëw di dondu boroom kër gi dañuy dondaale soxnaam yooyee wala doomi boroom kër ga ñëw di dondu day dondaale soxnas baayam soosee nga xam ne nekkul waajuram su ko defee buñ ko dondoo ba noppi nag ñu xool bu fekkee ne jubu na leen ñu def ko muy seen soxna te duñ ko joxaat ak can bu fekkee jubuwu leen ñu jël ko may ko jeneen góor googee joxe ak can ñoom ñu lekk can ga wala ñu yor ko lool di ko sàggane ak di ko naqaral ak di ko mettital ngir bëgg jigéen googee rek can gam joxoon góor gi faatu can ga ko góor gi faatu joxoon ngir takk ko jigéen gi delloo leen ko ban mën ko bàyyi mu dem ñoom dañ daan def noonu yàlla wax ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm laa yeexil du dagan lakum ñee leen an tarisoo ba ngeen doonu anisa ay jigéen ña karaxan cig sibeel karaxan cig forcé neen dëgganul ci yéen ñi gëm ngeen di dondu ak jigéen comme ni ko jaahili daan dondoo nit faatu bàyyi fi jigéenam bàyyi fi soxnaam nga nekk dañ lay dondu far force bu la neexee bu la neexul wala taxduluhunna buñ leen gàllankoor li tasxaboo ngir ngeen demee bi bax di maa ci leen la nga xam ne aataytumoohunna dikke nan leen ñoom jigéen ñi maanaam nga jox jigéen ak can ngir takk ko wala sa mbokk joxoon ko can takk ko farfaatu yow nga doon soxna sax bi loolu amee nag nanguwoo bàyyi soxna si mu dem ngir wuti beneen borom kër te nanguwoo ko jàppe muy soxna waaye la nga jël mooy lu ñaaw lu ne nga teg ko coono bu ne nga teg ko ngir bëgg rek mu maar sonn tàyyi daal di jël can gam jox jan ko joxoon delloo la ko ngir bëgg nga wàcc ko xam ne loolu rek nga si jublu maanaam yor jigéen gi di ko toroxal di ko tegi coono di ko teg natt te fekk ne toroxal yi nga koy def toroxal ak natt yi nga koy teg jubluwoo ci lu mooy rek can gan joxe woon ci ab sëyam mu delloo la ko pour nga mën koo yeewi mu dem yàlla ni bu leen def loolu wala taxduluhunna bu leen gàllankoor li tasxaboo ngir ngeen demee bi bax di maa ci leen ci la nga xam ne aataytumoohunna dikkee nañ leen ñoom jigéen ñi ilaa an yaatina ndara ba dafa dikke bi faa seede ci lu bon mu bayyinatin bi aji bir waaw xanaa lu mooy ni dangaa yor jigéen muy jëf lak loo xamante ni yàlla gërëmu ko di njaaloo wala mu lay foñ wala mu lay def lu bon bu boobaa man bu la neexee mën nga ko bañ a wàcc waaye nag nga di ko nga yor ko yorin woo xamante ni moom dana mën a génne alal ja nga defoon ci moom jox la ko ngir mën a liibar dem loolu mën naa ne wa haasiruhunna ànd leen ak ñoom bil ma'ruf ci njëkk jigéen daal boo ko yoree te mu mel na mu war a mel nangoo ànd ak yow ca jikko ju rafet
na nga seet anam nga yàlla gërëm pour nga ànd kook jigéen nga àndeek moom noonee seen jëf di rafet seen wax di rafet seenu àndandoo rafet fa in karihtumuhunna ndegam sim ngeen ñoom jigéen ñi fa asee xëy na lee an takkarahu ba ngeen sib say am dara waye jaxala tamuy def allahu yàlla fii ci moom xayran aw yiw kasiran aji bëri nee na léeg-léeg sax ñu may la jigéen nga xool jigéen gi xëy na yéemu la maanaam neexu la nee na bu loolu amee day mën naa am de nga xool jigéen gi jàpp ni neexu la wala dara wala yéemu la nga yor ko te yàlla rek tax suñu borom may la ca doom ju barkeel doom ju yiw doom ju tedd wala nga yor ko rek te yàlla tax suñu borom def ko muy sa buntu wërsëg sa wërsëg daal di ubbi ko yaatu lool fa in karihtumuhunna ndegam sim ngeen ñoom jigéen ñi fa asee xëy na an takkaraw ba ngeen sib say am dara waaye jaxaala tamuy def allahu yàlla fii ci moom xayran aw yu kasir aj bëri wa in aratum ndegam namm ngeen istibdaala sawjin wattee jabar makaana sawjin ca place jabar wa ateetumoo te fekk ne dikke ngeen idaahunna kenn si ñoom xintaaran alal ju bëree bëri falaa taaxusoo bu leen jàpp minhu ci alal joojee say am dara dangaa yor ay jigéen dem ba si yàgg nga am koo ci bëgg a yeewi ngir wutaat beneen soxna bu ko wutu nga am koo ci bëgg a yeewi ngir bëgg a wutaat beneen soxna bu ko wutu te fekk ne moom mii nga bëgg a yeewi defoon nga ci moom alal ju bëree bëri ba nga koy takk yàlla nee na bul fexe di jël alal joojee nga ko joxoon ngir mën ko wutiwaat beneen jigéen waaw ndegam daal defoon nga ci moom alal ju bëri nga dem ba si yàgg nga bëgg a teqali ko moom ngir wuti beneen jigéen ku ko wutu kon alal ja nga defoon ci moom bul nekk di ko laajaat déedéet ataaxuzuunahu ndax da ngeen koy jàpp buxtaana ci aw duur wa isman ak bàkkaar mu beneen gaa ji bir ndax da nga yor jigéen lu ñaaw lu ne nga teg ko coono bu ne nga teg ko te bëggoo lu mooy rek mu jox la alal ja nga xamante ne moom nga defoon ci moom ba mën laa ñaan baat dem ndax loolu jaadu na ndax loolu rafet la te loolu du jur lu may bàkkaar wa kayfa taaxuzuun nag ngeen koy jàppee waxad afdaa te mbir moom yegg na baxdukum leen ci yéen ilaa bax di jëm ci leen naka ngay àndeek jigéen def ci moom alal mu nekk sa soxna nga jot a séq ak moom da nga séq ak moom benn suur ñëw rek ngay jël alal ja nga ko joxoon ngir mën a teqali ko moom ndax loolu naka ngeen koy defee waa xas na te jàppoon ngeen minkum ci yéen misaaxan kóllëre xalisan gaa ji tal te fekk ne am na lu doxoon seen diggante te mooy nga dox ko ci yoonu yàlla ñu may la ko ci yoonu yàlla mu sëyal la ci yoonu yàlla ba noppi nag nga xëy suba rek commencé di ko teg fitna ngir bëgg a teqali koog moom te bëgg nag booy teqali ko moom alal ja nga ko joxoon mu joxaat la ko loolu naka lañ koy defee allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bëggee